assalamu alaikum senegal assalamu alaikum aduna pdg aline diagne wotetina chaque année wali balago sik mou koy teug bi yon nak 4ème édition la ci radison inshallah wali balago sik ak warandan mou soirée de gala bi nga xamanteni soirée de bienfaisance la hein soirée bo xamanteni lepp lu ci am ming ci social pdg aline diagne ce 12 mai wali balago sik ak warandan ñi rek lay démé ci radison